kay jaay ma waaw dégg nga bu baax a baax yow mi doon lalil ndax jaaykat bi ñëw na kay jaay ma nekk site en ligne bu bees tàkk kay jaay ma nag su ci bëggee dugg defal www.kayjaayma.com. Bienvenue sur ma chaîne YouTube, moi c'est Kandji. Si vous êtes intéressé à tout ce qui touche à l'informatique, donc abonnez et activez la cloche des notifications pour ne pas rater aucune de mes vidéos. Keroog ñëw naa wan leen naka la ñu gagner xaalis à travers votre propre site web te ci jàllale ay annonces Google Adsense. Keroog def nañ configuration yëpp su dee yaa ngi doog a dal ci vidéo bi maa ngi lay wax nga xool samay vidéo précédent dañ ci gis explication bi comment gagner de l'argent avec votre site web boo seetaanee vidéo boobu noonu di nga comprendre. Bon keroog waxoon naa leen que ni bu ngeen defee seen configuration paramétrage lépp après waa Google Adsense dinañ la envoyer benn message mail pour accepter di dawal annonce. dañuy xool sa site ba pare su dee normal la ñu accepter di dawal annonce ci sa site web. bon léegi message bi agsi na maa ngi leen doon wax que ni message mën na durer une semaine, ça dépend quoi, mais sa site bu dee dafa jaar yoon moom day gaaw automatiquement. Gis nga site bi presque matu sax 2 jours gars yi accepté ko. mu ngi nii. Bonne nouvelle, votre site samzopeasy.com est maintenant prêt à diffuser des annonces AdSense. bon site bi ñëw na, mais tamit buñ xoolee suñ site web dinañ ci gis ay publicité yu jàll. yéen a ngi gis plateforme digitale yi ay publicité jàmbur la, publicité yi jàll. waxoon naa leen que ni ci publicité yi képp ku dugg seen site web bu ci cliquer na ngeen ci am dara, ci ngeen di amee xaalis. bon mais ñun lan la ñuy defaat mooy que ni publicité yi la ñuy configurer bii baax, publicité yi la ñuy configurer gën a yokk revenu bi. pour def loolu nag dañuy dem suñ compte AdSense. buñ duggee topp suñ compte AdSense suñ la njëkk a activer suñ nangoo partenariat bi ba pare dañ lay bind risque de perte de revenu. vous devez corriger les problèmes liés au fichier adsens.txt pour éviter une importante baisse de vos revenus. léegi erreur bi naka lañ koy corriger, dañuy dem corriger maintenant. après ñu télécharger document texte bi. document bi moo nekk nii nañ ko ouvrir. buñ ko ouvrir ñu ngi gis google.com pub numéro yi direct nangam ak nangam. léegi dañuy dellu suñ site ñu daal di dugg partie admin bi. buñ duggee fi ñuy njëkk a dem mooy li ma leen waxoon rek, WordPress lépp plugin la. ñu daal dem extension plugin, extension ajouter. recherche ñu daal di bind ads adsense.txt. buñ defee nii moo nekk nii bu verte bii nii la adsense.txt manager. ñu def installer. après ñu cliquer activer. après les plugins bi installé woon c'est déjà installé adsense.txt manager. après li ñuy def mooy dañuy dem réglage. boo demee réglage yaa ngi xool yaa ngi gis mi ngi ads.txt ñu cliquer fii. buñ ci cliquer dañuy indil page bu amul dara dañuy indil. léegi ñun ñoo jël suñu document buñ téléchargé woon ñu copier ko coller ko fii daal di save.
lii nii kase moo nekkoon li nga xamante ni noonu la ñuy régler problème mu risque de perte de revenu bu ñëwee fii nii ñu actualiser après lii peut-être ça va prendre un peu de temps pour disparaître. Après risque de perte de temps bi dina dem quoi bu xoolee bu ko vérifier ba pare dina dem. léegi des na beneen point tamit mooy nan la ñuy gérer suñu publicité suñu site web parce que am na publicité yi nga xamante ni bu bëree day sonal gars yi mais tamit bu bëree ci ngay gën a mën a gagner xaalis loolu nag question de choix la ça dépend ci yéenay choisir li nga xamante ni loolu ngeen bëgg. boo xoolee suñu site samzoposi.com buñ nañ ci prêt boo cliquer afficher nangam ak nangam boo ko supprimer da ngay bës automatiquement mu supprimer ko bañ a afficher ay annonce. léegi dañuy dem annonce. buñ demee annonce samzoposi activé ñu cliquer modifier fii nii léegi fii boo xoolee yaa ngi gis paramètres des annonces fii yaa ngi gis ni nga la defal mode téléphone ak mode ordinateur. fii nii tamit mode téléphone bi yaa xool noo koy configurer mode ordinateur bi tamit yaa xool noo koy configurer mais man moom automatique rek laa koy configurer bàyyi le reste moom question de choix la yéenay xam lu leen neex. boo xoolee fii 2 écarts ça veut dire que ni 2 publicités rek lañ autorisé ci mode téléphone bi mooy ci kaw header bi ci kaw mooy am publicité moo nekk exemple d'annonce fi mu nekk je pense que ak ci suuf léegi dañuy dem annonce ñu demee annonce ñuy activer annonce bu nekkul automatique ñu activer ko automatique. format d'annonce tamit ñu activer format d'annonce bu automatique lépp ñu activer ko. volume d'annonce tamit fii nii tamit annonce yi publicité yi ça dépend ci yow nga yokk ko ba mu sës après nga def appliquer.